Israël ci ay nakar yu méttee lañ yeewoo. Iran dóor na fa ay sawaarix ay missile yoo xam ne def na fa ay dégâts yu bare ba vidéo yu bari sax fuité na. beneen ba ca topp it liñ doon wax ni seen dôme de fer bi dafa yàqu, mënatul capter mënatul défier yenn missile iranien yi, dëgg la. waaye tam Iran dañoo tàmbali di utiliser ay armes yoo xam ne commencé na jaaxal waa Israël. Benjamin Netanyahu liñ ko waxoon ni dina am ëllëg bu ñuul commencé na, ndax kat ñu bari ci peuple waa Israël juif yi ñu ngi commencé di révolter wu di kaas di dal ci kawam, waaye tam ñu ngi commencé di génn dëkk bi ndax kat seen sécurité dafa menacé wu. lii dafay wane ni ginnaaw bombardement yi métti yi ñu def biir Tahran biir Iran nga xam ne ay dégâts yu bari am nañ fa, ba presque seen dépôt pétrole bi fi ñu doon dañ seen pétrole yi daanaka xaw nañ ko yàq. loolu dafay wane ni tam Israël Iran mu ngi leen di teg lu metti, ñoom tam ñu ngi dund lu metti, donte ni médias occidentaux yi nag dañuy censurer image yooyu duñ ko jàllale. Liban lan moo tax Israël mel ni ñu xabtalu di fa amal ay bombardement yu métti rawatina ci quartier yi nga xam ne waa Hezbollah fa lañ gën a bëri. loolu nag dafay wane taxawaay bi nga xam ne bi waa Liban waroon am rawatina seen président bi amu ko. waaye nag am na lu ma leen ci expliqué woon ci émission boobu ma defoon, mooy que ne Liban ni mu bindoo dafa xaw a complexe. Liban dafa am ñetti mbir yi fa daje. boo seetee Liban dafa am ay sunnite am ay chiite am ay chrétien. léegi nag Liban président bi chrétien la, premier ministre bi mooy nekk musulman. Liban dafa am ay chiite, Liban dafa am ay sunnite, te chiite ak sunnite yi am na ci foo xam ne dëppoo wuñu, te chrétien yi dëppoo wuñu ak chiite ak sunnite yi ci benn côté, te wuute wuñ tam ak juif yi di waa Israël. léegi loolu moo tax Liban xaw a complexe. la moo tax ñi fa nekk ñëpp ay doomu Liban lañ, waaye allié Iran yi nga xam ne waa Hezbollah lañ, ñoom ay chiite lañ te xaaruñu benn ordre pour dugg ci guerre bi. comme que Iran seeni allié la te dugg na ci guerre bi te gis nañ agression bi ñu ko teg, ñoom it dañuy dugg ci guerre bi. waaye nag biir Liban lañ nekk, Israël di bombarder biir Liban, président bi nag xëy na taxawaay bi mu ci waroon amal dëgg-dëgg du am. léegi nag population Liban wax naa la ni mu bindoo moo xaw complexe. boo seetee chrétiens yi fa nekk am nañ fa doole, bari nañ fa lool, te amuñ problème ak waa Israël. sunnite yi ak siite yi taxuñoo juboonoon yëpp. siite yi ñoom par force dañuy dugg ci guerre bi, ba pare seen kuréel bi di Hezbollah dañ leen classé comme si que ay mouvement terroriste lañ. moo tax Liban nu mu bindoo def xaw a complexe, moo tax guerre bi métti na fa trop, waaye teewul ñoom it lu muy métti ñu ngi amal ay bombardement biir Israël, te ñoom ak Israël boo seetee sorante wuñu. loolu moo tax Liban mbir mi xaw faa métti lool. waaye ala kulli xaal Israël moom Iran mi ngi leen di teg lu méttee loo xam ne xëy na booy seetaan médias occidentaux yi doo ko gis, waaye nag booy seet yenn vidéo yi fuité yi di nga xam ne Israël commencé nañ am défaite, commencé nañ am problème par rapport ak guerre bi. lii tam dafay wane ba léegi li ma leen waxoon ni bés bu nguur gi tàbbee ci loxo ndaw ñi lu ci mel ni ñoom Mujtaba Khamenei ak ñi nga xam ne ñoom ñooy commencé di jël pouvoir bi, nañ xam ne ñii ñoo gën a radical que ñoom Ali Khamenei, ndax ñi ay ndaw lañ, seen deret day tàng, te it nag yërmande ak tolérance bi am nekkoon ci mag ñi du nekk ci ñoom. moo tax di ngeen gis lu yéeme fii ak ay fan yu néew, yàlla na yàlla def jàmm dakkal guerre bi, waaye bu dakkut dina metti lool ci côté Israël, donte ni metti na ci côté Iran, waaye tam dina metti lool ci côté Israël. yàlla na yàlla may ndam Iran, jàppale ko jàppale mboolem jullit na saxal seeni noonu. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.